عليه وصحبه وسلم تسليما. سرعت بالله تعالى بكوني كل شهر لي بالله والرحمن والرحيم قد سرعت فيما اختاره لي فقد كون لله حياتي طيبة ولي كان بالبقاء والطيبة واجهني الصفاء والأمان من ربنا الله هو الرحمن نفعني الرحمن والرحيم وانقاد للأمان والترحيم كن فيكون قد طوى عني السلوك ولسوى نحوي زهزه الملوك لم ينحني وليس ينحوني وجل ولا عدا ولا أدا ولا خجل لم يخف كون الله لي على أحد ولم يدل خير حفيظ ملتحد شكرته العام بلا شكاية ولي قاد أحسن الحكايا هرب إبليس وما والاه إلى سواي قد نفاه الله رد لنهره جميع ما قصد باق كفانيه وكل من رشد لم ينحني ومن جنابي يئسا لم ينحني ومن جنابي يئسا أيزه مني رئيس الرؤساء يا الله يا رحمن يا رحيم قد أكرمتني بما لي اخترت فقد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين moo samay gi xanaa gabon nga ko ngoore gile may kay xanaa ares nga ko giire ba nga tekkee sa am bi may gi fa njaareem la bawal jak ba dootu noori Kajoori ba nga tekkee sa am bi may gi fa Jurbel ca la mbaaxaan ñalaabe ak ñoxomboore ba nga fenki ci réew mi góor ña nga seexal gétti nañ kaang ma jiitu woon ak i foore tekki leen coor yi jox ko daal di ko jiital farijaal ye yëpp yem la Ahmadu doore jekki leen samba yaane ngaana ngi awlaw amulam kem fa kii bambar ya di loore yow la yàllay damoo ca kaw ñi fi jaaroon jile wax nag malaaka yëpp a ko seere ba nga sàlloo fi aw ni lay ba dem Ndar jalli géej del si réew mi dal di libéré mën a dem del si gaañi Mbakke ku dul yow sambarigo di aw turam bu ñu réere jërëjëf Xaadimu Rasuuli ku dul yow bu dajeeg noon ba woon Gabon du fa góore Sénégal tuuti kon mu takk doggon yow cadda yey rey tubaab yi jàpp di doore baarakallahu ñépp suur nañu moo tax ma ne may gi xanaa Gabon la ko soore ma ne baas nden lu rëy lu ñor li ñu am tey sunu waaji xanaa Gabon la ko soore sunu waaji xanaa Gabon la ko soore wa ala taahe wal xiyaari salaatun wa salaamun feeg maa ngi jommali foore fu nda feese day tuuru xol baa ngi jiim ci nim feese del ak cofeel ak téye mu jim jiim téyeeg loola bam far kuta mu tur rongañi way te fekk ci texeem samab sang laay way di say xil xadim de moom moo yeyoo way di jooroo korim samab sang laay way di say xil xadim de moom moo yeyoo way di jooroo kodim de moo jëf lu kenn mus la jëf wax yonen lu kenn mas la wax sax di abdun xadim ci jaamoo ka bégloo yonen ci mbindam defar nit ba muy aw ngiram mustaqim te kat ñim defar ñëpp a mat ñëpp a jag ba yow ko ci gëstuy mbiram danga ko yéem dadaayee nitam bam ne jarrak xelam mu jàngal ko bam xem mu yor dor ko kéem liggéeyal yonen ba waral ab tukkeem
te fab léppi boppam bëccëg ak guddeem ca loolee la sax moom di gont ak di xëy ba jot léppi bëggam ci ak ñippiteem ba for booli gën ak raw ak man ku ne la yàllay dogal lar amul am pexeem amul kem kaw ak suufa yem ku wër ab kemam doo ko gis bul ko jiim nda yàlla ko jiital ku nangoo ku bañu jant teewul mu lay xëy du tiim barke borom Tuuba gaaw mër la jël géej a ngi kaay dëtam ku lëndam sonal jant baa ngi dikkal sëriñ Bamba mooy géej gi dul jee du nax bëri jën di mandal di booleeg setal te mooy jantu njolloor biti mi gi xam bu ne tëll wéer ak bi diw far ko dar ko aw mar la jël géej a ngi kaay dëtam ku lëndam sonal jant baa ngi dikkal ko aw mar la jël géej a ngi kaay dëtam ku lëndam sonal jant baa ngi dikkal sëriñ Bamba mooy géej gi dul jee du nax bëri jën di mandal di booleeg setal te mooy jant njolloor bi tiimi goxam bu ne tëll weer ak bi diw far kofal sëriñ beey bi diw yi te mooy jant bi sëriñ Bamba ndendam la dañ ko bindul te ko kaay sangam bee di xayrul anim te sunnaam di toolam te moo koy bayal barki Xaadimu Mustafaa